Aïssatou Diop Fall moom journalam dañuy fen ci fen lañ dëkkoon boobu ba léegi fen moo tax ñoom ñu mën a am loolu fen moo taxoon ñu mën ko financer bu ñu sonal. gars yi maa leen di ziar bu baax a baax nañ leen dem déglu ci Cheikh Omar Talla li nga xam ne loolu la wax ci Aïssatou Diop Fall ak fen bu rëy bi nga xam ne Aïssatou Diop Fall fenal nag ko gars yi ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat. je me réveille ma gis ni journal Aïssatou Diop Fall ñoom ñoo bind ni Cheikh Omar dañ ko def citation directe. waaw loolu ñu koy dégg. waaw day fen mooy waxul dëgg c'est pas vrai. citation directe bi amul. yow yaa ma ko jox. parce que sànq ba ñuy commencé maa la koy laaj parce que maa ngi koy dégg si boobu ba tey. non c'est-à-dire dégg. ak la réalité des faits. c'est-à-dire même pour man un journal bu demee ba bind loolu man concerné na ma woo mu laaj ma par exemple parce que man jotuma ko. kon journal bi jëlul sa avis. Aïssatou Diop Fall moom journalam dañuy fen ci fen lañ dëkkoon boobu ba léegi fen moo tax ñoom ñu mën a am loolu fen moo taxoon ñu mën ko financer bu ñu sonal loolu la maintenant am na nit ñoo xam ne ñoom bu ñu gisee karamu Cheikh Omar parce que Cheikh Omar bokkoon na si ñu doon taxaw naan Macky lii doo ko fi def. Macky taxawaay bi wala doon défendre ay cause askan bi maintenant ils ont besoin de diaboliser une personne mais ça ne passe pas parce que moi les gens qui me connaissent savent que moi je suis une personne intègre et une personne de valeur j'ai pas besoin de prouver à quelqu'un d'autre que moi je suis honnête. loolu la. yii fii defuloo benn poids peut-être ak coow li si àndaale concrètement. non mënuma def poids tu sais pourquoi duma def poids parce que man xam naa ni li ñu may waxal ni nekkut li ma la expliqué yaakaar naa c'est clair comme l'eau d'eau. donc c'est la présentatrice qui t'a induit en erreur. non on m'a pas induit en erreur. écoutez. Fallou tu as commenté l'information bi mu. Fallou joxe moom Fallou mën nga laaj. ok bàyyi ma tontu la. ok dama ne je me répète damay def émission. présentatrice bi ne jot na xibaar. buñ ne Lat Diop dafa rembourser xaalis mu ne ma Cheikh Omar loo ci xalaat ma ni ko soxna si est-ce que xibaar bi wér na mu ne ma journaliste Maty Sarr Niang moo bind xibaar bi ni selon ses avocats ma ne ko kon yow xibaar bi nga ma jox moo di Lat Diop remboursé na nangam. leer na. léegi les gens dem dagg fi ma naan. non déglu rek ñu dagg fi ma naan kon xibaar bi nga joxe mooy Lat Diop joxe na nangam léegi ñu dagg loolu génnee ko pour dire que Cheikh Omar loolu la wax ñi ko wax ak ñi koy def seen manipulation ñoom la engagé man j'ai pas de problème de conscience parce que j'en ai rien à cirer parce que je l'ai pas dit point barre man maa nekk personne publique bi may dawal sama oto ñu wekk samay 4 pneus sama bakkan naroon cee rot est-ce que daf ma poser problème parce que je sais que man li may def gëm naa ko c'est pas un problème ça ne me pose pas problème de conscience parce que pour man je n'ai absolument rien fait maintenant que des gens manipulent ou dagg benn vidéo pour duggal une partie pour manipuler ou pour me mettre en mal vis-à-vis de l'opinion c'est peine perdue parce que pour man bu fekkee ni man je n'ai rien à me reprocher la mooy sama problème alors mi ngi noonu exactement léegi nag ñi nga xamante ni gis naa ay waa kër Macky Sall yi ñooy jël affaire boobu di ko yëkkati di ko xaar. c'est pas Facebook yow c'est pas Facebook yow. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare déglu ngeen bu baax ba li nga xam ne Cheikh Omar Talla wax na ko mais gars yi dee leen abonné di partager di like vidéo bi comme niñ koy defee chaque jour rek gars yi déglu ngeen vidéo pare déglu ngeen bu baax ba li nga xam ne Cheikh Omar Talla wax na ko Aïssatou Diop Fall. gis ngeen télé Aïssatou Diop Fall bi nekkul télé boo xam ne dañ leen koy présenté yéen a ngi gis vidéo yi yéen a ngi déglu Aïssatou Diop Fall ak Doudou Coulibaly ak Adama Fall yéen a ngi déglu bu baax a baax ñoom li nga xam ne loolu la ñuy jouer xam ngeen rôle bu ñuy jouer ñoom bu baax a baax Aïssatou Diop Fall dafa fenal ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Talla ne ko moom dañ ko yóbbul benn plainte boo xam ne dafa war a dem wuy ji ko loolu Cheikh Omar Talla déglu ngeen ko nee na loolu noonu yëpp dara amu si ku nekk xam na ne Aïssatou Diop Fall nag xaw ma nag ndax yéen a ngi seetaan émission Aïssatou Diop Fall yi wala doo leen ko seetaan mais ngir yàlla rek boo leen bëggee xam ci li may wax dara dem leen ngeen seetaani émission Aïssatou Diop Fall bi muy def ak Adama Fall ak Doudou Coulibaly comme si ay théâtre la ñuy jouer xaw ma kan moo leen di bindal scénario yi nag xaw ma kan moo leen koy bindal mais lu doy waar laa leen di waxal nii dañuy sos di fen suba ba ngoon ñoom noonu la ñuy nekkee quoi di wax loo xam ne du dëgg ngir yàlla rek sama gars yi dem leen rek seetaan même fekkee benn vidéo ngeen seetaan sax ci Aïssatou Diop Fall da ngeen xam ne ñii ay fenkat lañ quoi ay fenkat lañ fan yi nag gis naa mu jël Ousmane Sonko di jéem a xëcc ay xarito di jéem a ñëw di ay lii ak naan su ma invité Ousmane Sonko naan réew mi moom fekkee Ousmane Sonko dañ ko fi war a invité moom nee na moo koy invité quoi Adama Fall di ko ci jàppale ak Doudou Coulibaly waaw ñoom seen émission boobu noonu moom wax dëgg fa lañ ko waroon tere ci réew mi barki yàlla dañ ko waroon tere ci réew mi genre émission Aïssatou Diop Fall yooyu muy def ci SNTV
SN xaw ma SN TV xaw ma SN naka billaay wallaay émission boobu télé boobu sax lañ war a tëj ndax ñoom manipulation la ñuy nekkee suba bu ngoon ak fen ak wax lu dul dëgg sosalaate kese lañ nekkee ci seen boobu barki alxuraanul karim sama gaay kafuma yàquma der nekkul dama àndul ak ñoom moo tax may yàq seen der barki alxuraan sama gaay li muy wax dëgg la si man billaay wallaay dëgg la si man émission Aïssatou Diop Fall bu muy def fen suba ba ngoon di wax loo xam ne dara amu ci di gée di sosal ay nit barki alxuraan loolu moo am ci émission boobu noonu nekkul ay caaxaan lay wax nii de mais nekkul dama leen bëggul moo tax may wax nii ànduma ak ñoom nag mais émission yi ñuy def barki alxuraan dara du si dëgg wax yi ñuy wax dara amu si ay fenn kese la gars yi boo leen bëggee xam bu ma fi kenn weddi nag naan dama leen a contre moo tax wala man Ousmane Sonko laa faral moo tax ngir yàlla balaa ngeen may weddi déglu ngeen dem leen déglu ji Aïssatou Diop Fall rek la muy wax ci émission mi après ngeen ñëw joog maa weddi quoi wala ngeen dëggal li may wax gars yi bëggee naa leen bu baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi